hayri ummu hayri ummu hayri mu jeul fi sumu ngur daw daw kour daw ba korité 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 daw joxuma sumu xalit joxuma dara mu ñew fi ren lay xaar ummu hayri bon joomu ñaw lal la joomu ñaw lal nga sul ni joomu ñaw li lal la peñu war nuko genn ci yu peñu war nuko genn ci mbedd bi joomu wa li ni baxna joomu ñaw joomu ñaw koru len bi joomu ñaw man jamm la wote man man yalla mu def man ma woti jamm waaw ak ganon buguma problème livraison buma la jox nga dem war ko livrer demal bu fofu nga livrer mo wa inshallah nga livrer mo dama bugu nga ubbi sa nopi nga tawi sa nopi def ci coton tige nga deg lim lay wax joomu ñaw buguma problème de wa bo ren sax bo c'est que joomu ñaw yow su wax dafa yex su wax dafa yex yow accélérer su wax man ma xam li ngay wax wa ren la wax bo gi gisé ni ma téla ñëwé nga xamné amna jox wa inshallah ren do am luma metti wa do ma am luma metti légui am luma bëgg man wa yow man buma la joxé kilo mburu 20 kilo mburu kilo mburu kilo mburu kilo mburu ba kër mi nga yob nga dem ci kër ga nga jox ko ko bu ko dam bu ko def dara mburu bu dam nak man dul fay yow wa wa dég nga ma wa wa ñibi sa kër yaay wa jërëjëf ñibi sa kër yaay wa joomu ñëw li joomu ñëw lu sol ni li wuru sa li wuru sa li ba man joomu ñaw est ce du dem sax ñu jaawale ko ak mburi ñu jël sak mburi bi tek fele ñu fokk ni joomu ñaw moy mburu bi eh joomu ñaw an ka non ko bu ay din da sank ba legi ñoo ngi tok ok yex na de ngay da koy yar ci man plus so ba wo sa du dé conseil man sax da am ñu bëggoon ñu waxtaan ci bala muy ñew parce que c'est vrai que xam ngeen suñu xarit la mais walum boutique bi bimu koy ubbi c'est vrai que tek nañu ñun ñep mu wax ci ak ñun mais fi mu nekk placé wu dafa soré té mënu ñu fa ñak baña dem parce que suñu xarit la tay mom buma sañon dal dañuy tok ñu waxtaan ci ak mom carrément ba xam na lay def yo xamane déjà rokay kèn mënu ko wax lu mu dégg n'est-ce pas xam nga lool donc ñun lool mënu ñu ci dara parce que mom choix am lay respecté mom lay def bo amé lo wax nga dem nga wax ko ak mom ande waxuma lool sax place bi sori na sori go xamné bo fay dem taxi tu payes 8000 aller retour c'est trop cher c'est vrai mais bu len fatane tamit suñu xarit la bu naré jadd ñun ñoko wara tégaat ci yoon même bu féké da fay mer sax ñu tek ko ci yoon suñu xarit la basi lan et non pile suñu xarit la basi lan mom ñun suñ ko waxé daf ñuy dégal est-ce que daf ñuy dégal ñun buñu amé lu ñuy jënd ñu wo ko mom mu wo livreur mu livrer ñuko wala soit ñu japp ben jour ñu bokk taxi ñun ñep ñu dem fa visiter ñi bis wat c'est pas forcé que chaque jour ñu dem fa il faut ngeen wo ko ñu tok ñu waxtaan man dama malheureusement ba mi tuju bi tigam fekk ma fi yeen la fi fekk du coup yeen ko won conseiller ci place am fi mais bien sûr xaritam la li mom cela veut dire que nak képp koy ubbi spa wala ngay ubbi boutique war nga mëna étudier bu baax parce que bëgn na ñoo xamantene tay jii dañuy ubbi boutique fekk duñu xam concurrence mo leen ci duggal genre mané yow du ubbi nga sa boutique man na ubbi sama boutique parce que lan parce que ki ubbi na franchement parler war nañ ci baye xel bu baaxa baaxa baax lo ci gis 1 mois 2 mois après da ngay daal koku mo bëgg gis leen ma bo bëggee dégg dëgg té xamal la ñu da yaa soona ci waxam dé nga yow bo paré nga ana ngeen dem fa man dama am fu mo wara dem wa té duñ ko xaar eh man xaaruma c'est comme ma ki fu mu jaa ki awu arab bay ko mo def walik mom tammi kagn lay ñew moma jaaxal mais toute façon nañ jema waxtaan ak mom rek xama wo ko wa wo ko comme ça mu meuna ñew ñu dem Dem sen yo djugnu dañ lay wax djugal nga dem nga ñibi sen keur bu tola sama rat bu dem tola dem
imbécile man ma wal da faral ma tamay kessa mambo djugule ko dorat kay wona te kay wona ko dorat ko problème man ngay zakiza man ngay zakiza yo lutax chaque jour ngay sag man ngay soga dem du ngay taxaw ngay sag